billahi min aseytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yépp seen mbokkum jullit moo leen di nuyu di leen ziyaar di wuyoo ci turu Hamzatu Mbuub nekk ci keppaaru sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad fas yéene yëkkati ay kàddu yu soññee di ci jiital sunu jëmmi bopp yu xeebu ji ngir jamono ji lëndëm na lëndëmaay goo xam ni faaw rekk ñuy soññ sunu bopp tey soññ sunu mbokki jullit yi te nu jéem a xam ni àddina bi dara andiwuñu fi lu may jaamu yàlla subhaanahu wa taala ndax moom subhaanahu wa taala moo wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni sàkkuma nit ak jinne fii ci àddina lu dul ñu jaamu ma te ku ne xam na ni guddi yi ñu toll mooy gi bari na lool ci jamono ji ñu baree bari fi mu ne nii jàpp nañ ni li normaloon normal tut li normalu doon moo normal te loolu mënta nekk ngir Sëriñ Tuubaa dafa wax ni alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fa saaxiqun wa saafilu ba dunay tukki moom dëgg-dëgg rek lay doon mooy féete kaw la di safaan ba ci àddina ni ko Sëriñ Tuubaa waxee rek da di juróom-ñaari jataay bu njëkk bi mooy jataayub wàlliyu ba ko ñaareel mooy jataayub borom xam-xam ba ko ñetteel mooy jataayub aji ñàkk ba ko ñeenteel mooy jataayub aji am ba ko juróomeel mooy jataayub buur ba ko juróom-benneel mooy jataayub jigéen ba ko juróom-ñaareel mooy jataayub gone te mooy xale Sëriñ Tuubaa dafa wax ni jataay bu njëkk bi muy jataay wàlliyu ñaar rekk moo fay juddoo muy dëddu àddina ak barke ndax ku ne xam na ni ku jataayu wàlliyu dina génne ci sa xel àddina ba mu jeex takk waaye tamit danga fa jële barke bu yaatu yaatu ba ko ñaareel moo di jataayu borom xam-xam moom itam nee na ba tey ñaar rekk lañ fay jële ba ca jiitu mooy xam-xam ak xekma ba ko ñetteel mooy jataayub aji ñàkk moom itam ba tey ñaar rekk nga fay jële ba ca njëkk mooy doylu ba ko ñaareel mooy ak sant yàlla subhanahu wa taala ñaar yooyu ngay jële ci jataayub aji ñàkk ñetti jataay yooyu nag moo gën ci juróom-ñaari jataay yépp ba ko ñeenteel mooy jataayub aji am muy ko oomal booba jataay day ñaar rekk nga fay jële moom itam mooy xer ci bëgg àddina ak xer ci wutub dërëm te ku ne xam ne ne ñaar yooyu yi waliyaasu billaahi bu yàlla defalul tawféex safaan ba rekk la la jëme ndax ku ci xeer ci ñaar yooyu yi boo amul tawféex di nga fàtte yàlla subhaanahu wa taala te ko fàtte yàlla dootoo ko jaamu te ku jaamuwut waliyaasu billaahi ëllëg jëmal xiyam safaan ba rek la la yàlla jëmale ndax yàlla de ay waxam du deñ moo wax ni la am la an na jahannama minal jinnati wan naasi giñ na ci màggam gi ni dina duy sawara ba mu fees dell ci diggante nit ak ginne kon ku ne xam ne ni jataay buy waral safaan ba jullit bu ne war nga koo daw ci ñeenti jataay nag lañ toll ba ko ñetteel mooy jataayu buur jataayu buur da nga fa jële ñaar moom itam la nga fay jële mooy fàtte yàlla ak mooy yàlla ndax boo fa nekkee ba jàppe ko buur wala si yàlla subhanahu wa taala jàppale booba mooy nga yàlla ndax la waral nga mooy yàlla mooy dangaa fàtte yàlla ndaxte sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ni qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaau wa tansixul mulka mi man tasaau wa tuxissu man tasaau wa tuzillu man tasaau bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadirun tuuliju layla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi layli wa tuxrijul xayya min al mayiti wa tuxrijul mayita min al xayyi wa tarzuqu man tasaau bi xayri xisaabin kooku rek moo di buur ki nga xam ne mooy fal buur ci coobareem di folli buur ci coobareem di sàkk dee ci dund di sàkk dund ci dee di sàkk ak leer ci lëndëm di sàkk ak lëndëm ci leer ku ne xam ne kooku rek ay buur ku mënul loolu mënoo nekk buur bu la ko waxee dañu lay nax wala ko la ko wax xamul waaye mënoo nekk buur kon bu ma juumul loolu mooy juróomeel bi jataay mu des ñaar kon ñaar juróom-benneel bi mooy jataayub jigéen jataayub jigéen ku ne xam ne gàcce rek nga fay jële ak mooy yàlla sa borom subhanahu wa taala kon it boobu jataay lu mat di moytandiku la ndax jataayub jigéen moom
lay waral nga fay jëlee gàcc ñaar yi day laxasu ci biir gàcc day laxasu ci benn bi muy jëw ak waxub safaan mooy waral gàcc ba ci des mooy yàlla ndax yooyu ku ci ne yaa ngi mooy yàlla te yëgoo ko. ba ko juróom-ñaareel muy jotaayub gone boobu it sëriñ bu mag bi sëriñ Tuubaa Seexul Xadim nee na ñaar rek moo fay juddoo po ak ree ca ku ne xam ne ni po ak ree du lu yàlla gërëm ndax du lu yàlla def ba di ko deflu gaa yi yàlla yet kenn ku ci daa fo wala nga di ko def lu amut ku ci ne danga koo moyoon ba pare di ko tere. li nga xam ne nag moo di àddina ñu nekk ci nga xam ni ñeent yi jaamu yàlla bu ne soxla nga ko ci bu njëkk bi mooy gudd fan ba ko ñaareel mooy di alal ba ko ñetteel di njaboot gu barkeel ba ko ñeenteel di faatu rek dem àjjana kenn bañ laa xisaab ci bàmmeel bañ a gis dara ba ni ngay tàbbee àjjana ñeent yooyu ku ne xam ne ni moom la jàmm bi bëgg fii ci àddina ñeent yooyu yi nag képp ku koy ñaanloo góor yàlla te bëgg ko yombalal ñaan ga ngir yàlla nangu ko da ngay fexe matala sabab yi ndax bu dee gudd fan dafa am ay sabab yu koy joxe ba ca jiitu mooy bañ a fekk ak mbokk ak bañ a dog worma loolu képp ku ci ne dina la yombalal sa gudd fan. ba ko ñaareel mu di alal képp koo xam ne tamit yaa ngi yëngu ci wàllum commerce la ngay jaay da ngay fexe mu doon lu ñëpp bëgg ba pare nga yombal njëkk gi ndax seerlu njëkk ku ne xam ne ni moom ci sukuraat rek la lay xaar te nu bàyyi itam jënd dara di ko denc ba mu seer nga di ko jaayaat ndax loolu it dina waral sukuraat su metti ndax ku koy def ku ne xam ne ni amoo ci jaamu yàlla yi yërmande te ko amul ci jaamu yàlla yi yërmande sa borom subhanahu wa taala du am ci yow it yërmande. ñetteel bi tamit mooy njaboot gu barkeel ku ko bëggit da ngay fexe ba fekk soxna soo xam ni day doon nit ku yiw ku gore ku maanu ku ragal yàlla te nu nga koo jaamu nga fexe mu bëgg la nga bëgg ko yow itam ay mbokkam it bëgg la say mbokki bëgg ko nga jël alal ju lew cane ko bu boobaa njaboot gu ca barkeel boobaa njaboot gu ca sosoo suñu borom subhanahu wa taala mën na koo barkeel ba ëllëgati si biir boo fi jógee mu mën laa wóotu ba sa ginnaaw lu la rëccoon ba mu ñaaw sax mu mën a rafetal loola wala boog bu la dara rëccul ba lépp tamit rafet mu mën a continuer rafetal ga ba keroog ngeen di gis ëllëg yawmal xiyaamati akbar ba ko ñeenteel mooy faatu dem àjjana nga xam ni ku sañoon kenn du la xisaab fii ci àddina sa bàmmeel it kenn du la ci xisaab nga xam da ngay faatu rek dem àjjana loolu it dafa am sabab bi mooy da ngay fexe ba li la yàlla subhanahu wa taala digal nga di ko def faw bu fekkente ni xamoo ko nga dem ba ci ku ko xam mu xamal la ko lim la tere itam nga fas yéene koo bàyyi ba faw bu fekkente ni xamoo ko itam nga dem ca ku ko xam mu xamal la ko loolu de dina waral nga faatu boo faatoo de deesu la xisaab te boo faatoo ëllëg yawmal xiyaamati suñu borom dana la tàbbal àjjana. ñu ngi jéggulu nag kaddu yi ndax dañoo bett waaye liñ ci jublu mooy bëgg a jariñu te jariñe ndax àddina am po dañu fee indiwut te loolu tamit ki la ñu sëriñ am satum sëñ Abdul Ahad nàmpatal ba waxtu wu ne ñu di ci góorgóorlu suñu kem kattan ca lu baax it da dul doy ndax lu baax bu doon doy moom jëmmi sëñ am satum sëñ Abdul Ahad mii kon mën naa ni bu ko neexee toog rek def loxoy neen ndaxte kii di maamam di Serigne Touba Seexul Xaddim liggéeyal na yàlla ci toolam bi loo xam ni yaakaar naa mën naa xettali mboolem jullit ëllëg yawmal xiyaamati akbar kii di waajuram di Serigne Abdul Ahad tamit ku ne xam ne ni liggéeyal na Serigne Touba ci yoon wi loo xam ni yaakaar naa waxuma la njabootam waaye ëllëg bépp jullit mën na cee añ reer ci ndekk ci ba saa borom def li gën. waaye terewut moom bi mu ñëwee jamono ba jàng lii di alquranul karim ba wattu ko jàng xam-xam ba yegg ca fam ci war a yegg suñ Abdul Ahad da koo jébbal baayam sëriñam sëriñ Saalihu mu dem ca daaraam di fa tërbiyewu na donga yi di def na ko donga yi di defee moo ci xeeti jàngale ak itam liggéey ku ne xam na ni sëñ Abdul Ahad daara sëriñ Saalihu la ne woon kon loolu lépp rek li ma ci jubloo leeral mooy lu baax du doy rawatina ëllëg yawmal xiyaamati akbar ndax sëñ Abdul Ahad way juróom moo ko waxoon moo ni foofa de dara du fa doy ca wakkaduhu moo aatihi yawmal xiyaamati fardan jàmm bu ne sa borom dina wéet ak yow ba nga jàpp ne yow dong la bindoon kon nañ leen di góorgóorlu ci ak njub ca góorgóorlu ci dëgg te dëggal te moytandiku yenn yi ñu ngi jéggulu ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi